waaye ñu fexe ba rocci rapport boobu muy lu garaaw a garaaw a garaaw lu toll ni inspection générale d'État ñu rocci ab rapport inspection générale d'État bi nekk présidence de la République ay kàngam daje fa ñu def liggéey boo xam ne bu mucc ayib ñu dem retirer rapport boobu yépp ci circuit bi ba pare suul dossier ba ma leen di yëgal nag ni bi ñu toogee ba léegi maa ngi woon ci tànku rapport boobu ci kàttanu yàlla jot naa ci nee na jot na ci de rapport boobu am na ñoo xam ne nee na tey duñu nelaw nañ ko déglu bu baax de tey Sénégal dina neex de réew mi day neex par force wallahi lazim jeunesse su tey bii duñu bàyyi dara mu jàll déglu leen ko dama ne lii ma wax nii am na ñoo xam ne tey buñ ko déggee duñu nelaw fu ñu ne ndax rapport bi la ca ñu nekkoon ci nguuru président Abdoulaye Wade def wax na ko ba mu leer naññ waaye la ca waa nguuru Macky Sall def feeñal na ko ba mu leer naññ moo tax ma ne tey am na ñoo xam ne duñu nelaw ndax rapport bi wane na suñu pétrole ak suñu gaz nga xam ne wax naa leen ko depuis 2016 ay Sénégalais yu bari wax ko ñu xeex ci rapport boobu wane na naka la ñu def ba sàcc suñu pétrole ak suñu gaz joxe ko ci anam goo xam ne du intérêt réew mi bind naa nag bi ma ko jotee bind naa président de la République d'accord jox ko benn copie ci rapport bi wax ko nag lañ ci war a def te dinañ ko def mooy faw rek justice def liggéeyam ba ñu jaay suñu pétrole ak suñu gaz ñëw layoo ak sénégalais yi d'accord waaye rapport boobu war nañoo may ñu toogaat ak ñi nga xam ne tey ñoo yor suñu gaz ne leen liñ leen joxee mbir mi baaxul faw rek ñu toogaat dellu siwaat ci géew ñu waxtaan ba intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko ci lii. dégg ngeen donc Ousmane Sonko mu ngi xamal ni am na rapport boo xamante ni ñoom bu ñu rapport bi di gars yi dañoo fexe woon pour disparaître loo ko rapport boobu ci pétrole ak gaz la mooy maanaam kon bientôt dinañ convoquer Aliou Sall bu ne am na ñoo xamante ni tey duñu nelaw yaakaar naa Aliou Sall si la bokk 6 000 milliards implicitement xam nga ñun Aliou Sall ñun ay nit yu muus lañ Ousmane Sonko yow lay waxal donc Ousmane Sonko mu ngi lay xamal nii affaire pétrole bi lu ci Abdoulaye Wade jamono Abdoulaye Wade lu ci régime Abdoulaye Wade def ak li ci régime Macky Sall def rapport boobu bind na lépp leeral ko donc rapport boobu moom jëbbal na ko président Bassirou Diomaye Faye te justice bi foog mu def liggéeyam mooy maanaam ñépp ñi nga xamante ni dañoo jaay suñu pétrole tubaab ba pour ay intérêt wala pour ay rétrocommission wala pour ay leneen ñooñu dinañ leen jàpp dugal leen ci kaso bi ba pare mieux encore dinañ renégocier les contrats ci pétrole ak gaz sur la base de ce rapport là d'où l'importance de ce rapport parce que c'est sur la base de ce rapport boobu lañ mën a présenter ne ñi nga xamante ni tubaab yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk di exploiter société tubaab yi nekk di exploiter suñu pétrole ak gaz rapport bi ne bind na ni mbir mi jaarul ci yoon donc rapport bii nii moom mooy doon élément clé buy tax ñu mën a renégocier suñu contrat pétrole ak gaz c'est très important moo tax ma ne leen waxu Ousmane Sonko bi il fallait que ma defal leen live leeral leen ci ay mbir lu tax gaaw ma génn ne xaaral pare na rek naa def direct c'est parce que maa ngi ko doon déglu pendant 2 heures de temps di toog di bind point par point réponse yu mu ñu apporter c'est très important ok donc Ousmane Sonko mu ngi ñuy xamal ni renégociation suñu contrat yu mu ñu waxoon démb te ma ko ci interpellé plusieurs fois
ne ko foo ci toll man moom du ma bàyyi de loo ñu waxoon démb di nga ci nekkaat heureusement pour man que ñëw na répondre ma naan ma ñoom ñu ngi ci ba mu won ma yan avancé ñoo ci jot a am donc maa ngi ko ci sant di ko ci gërëm bu baax a baax c'est ça que j'attendais l'objectif de mon interpellation a été atteint aujourd'hui on a des réponses par rapport à ça ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm bu baax a baax parce que lii rek lañ ci bëggoon léegi bu waxee ci loolu ba pare donc pétrole ak gaz ñu renégocier ko sur la base du rapport avec les sociétés exactement donc wax na tamit ci rapport man kays foofu toog naa def direct sénégalais yi mu ngi ci seen ay téléphone ma laaj le premier ministre Ousmane Sonko ne ma rapport boo baraan di yër ci waxu Mame Mbaye Niang waxatoo ci ñun dañ ci bëgg a am lu leer rapport boobu ndax yow dang ñu nax brandir ko ne rapport baa ngi nii dinaa leen ko jox wala suite affaire yi lan la donc tey moom premier ministre Ousmane Sonko day mel ni moom daf may déglu di jël bic ak feuille rek di noter donc tey ñëw na indi ci réponse ma tegal leen réponse bi nga xamante ni moom la ci indi ma tegal leen ko fii ngeen déglu réponse bu mu ci indi voilà ñu tegal leen sa réponse voilà donc réponse Ousmane Sonko déglu leen ko. yàlla du seetaan lu dul dëgg. rapport boobu tey mi ngi ci table procureur. déglu leen. bracelet électronique ban rapport lañ ko jàppee. ñu ngi ko teg. yeneen yi nga xam ne am na yëpp ngeen gis ko. yéen ñëpp xam ngeen ni. jàppale ñu def ak caaxaan ñu def ba empêcher sama candidature man Ousmane Sonko. ñu ngi ko teg ci rapport bi ma waxoon IGF def ko ci li jëm ci Mame Mbaye Niang ñoom ñëpp ñu ne rapport ba amul. ki ñu jàpp démb def ko bracelet électronique ban rapport lañ ko jàppee. donc Ousmane Sonko mu ngi ñuy tontu ñun ñi ko doon laaj ay nouvelles ci rapport boobu nee nañu Pape Malick Ndour dernière arrestation biñ ko arrêté rapport boobu la ñu exploité ba arrêté ko Ousmane Sonko moo ñu ko xamal bu dee du dëgg Pape Malick Ndour mun na génn démentir ko wax dëgg yàlla parce que ñun dëgg lañ bëgg daf ko wax publiquement ba cité ci tour Pape Malick Ndour donc Pape Malick Ndour bu fekkee yow da nga jàpp ni lu mu wax du dëgg wala dafa am ñu bokk ci APR ñu jàpp ni ba léegi lu mu wax du dëgg Pape Malick Ndour na génn démentir yaakaar naa Pape Malick Ndour du démentir parce que c'est des faits donc nee na ci base rapport boobu lañ jàppee Pape Malick Ndour moom moo ñu koy xamal moom premier ministre Ousmane Sonko pour nous montrer que rapport bu mu wax existé na ba mu ngi jur ay arrestation donc ñu continuer waat déglu bi xoolaat leneen lu mu ci wax. rapport bii lañ ko jàppee. yàlla du seetaan lu dul dëgg. rapport boobu tey mi ngi ci table procureur du pôle financier. mi ngi ci table le président du collège des juges d'instruction. ci rapport boobu la ñu convoqué Pape Malick Ndour. ci rapport boobu la ñuy wër Mame Mbaye Niang mi dem ràqatu ci Canada. ñoo ne woon rapport boobu amul. Cour suprême conseil constitutionnel cour d'appel ñëpp daje def complot pour mu bañ a nekk candidat ne rapport ba amul te rapport boobu ci la ñuy tëjee ay nit tey. ok lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal. d'accord lan moo gën a ruslu lii ci réew mu mel ni Sénégal. d'accord te les mêmes ñoo fi toog ba léegi. jàpp ni mun nañu wéyale seeni complot ak seeni tappale. waaye bu ñu yaakaaree nañ leen ci seetaan loolu jeex na ci Sénégal. donc déglu ngeen ko donc rapport boobu maanaam nee na ñu ngi koy exploiter waaw man li ma ci waxoon mooy il avait promis de nous donner ce rapport là te tuumalu ma ko moom moo ko wax vidéo mu ngi fi mu ne dinaa ko publier sénégalais bu nekk jot ci lu ma ko doon interpeller mooy rapport boobu finalement jotuñu ci et quelle est la suite ci affaire rapport boobu parce que
mënuñu wax ay détournement am na Mame Mbaye Niang def na lii ak lii ñu citer rapport rek après mbir mi du am conséquence parce que warul mën a nekk Mame Mbaye Niang kese war na mën a am d'autres personnes impliquées donc on devrait entendre des nouvelles de ce rapport là débat boobu war ñu ko mën a tëjee noonu donc quelles sont les répercussions après l'exploitation de ce rapport c'était là ce que je voulais soulever lan mooy répercussion bi gisuñu ci dara wax nii rek mu jàll après xaalis bi récupéré wuñu ko nit yi arrêté wuñu leen Mame Mbaye Niang nekkatul fii ndax lancé ngeen ko mandat d'arrêt international pour jàpp ko waaw wala déedéet amul ndax loo xam ne am na donc on doit voir les conséquences on doit voir des actions yu ci topp après l'exploitation du rapport comme ci cas affaire pétrole bu mu expliqué donc il nous a expliqué ni rapport boobu ci base boobu lañ arrêté Pape Malick Ndour que ñeneen ak ñeneen leneen ak leneen dina ci topp donc ñu ngi ko ci remercier encore une fois pour réponse bu mu ñu apporter d'accord léegi moom premier ministre Ousmane Sonko dafa accuser Abdourahmane Diouf implicitement subtilement de façon non dit ou non dite donc nee na Abdourahmane Diouf ma bàyyi leen ngeen déglu ko balaa Abdourahmane Diouf di naan man maa ko wax te man maa ko wax premier ministre Ousmane Sonko moo ko wax léegi ma tegal leen ko fu mu ko waxee nañu avancer dafa accuser nee na dafa am ay mbir yoo def yoo xamante ni Abdourahmane Diouf war ngaa génn indil askan wi réponse yoo tamit waaw léegi nañ déglu Ousmane Sonko lu mu wax ci Abdourahmane Diouf. ñu ko dénk ab ministère. déglu leen ko. ka ca des dañ koo dénk ab ministère. ma dox ba gis ay mbir yoo xam ne yu tey xel la. gis ay njuuj njaaj ak ay pression yu ñuy def pour jàllale ay marché yoo xam ne yu surfacturé la. ma ne kii duñ ko bàyyi ci ministère bi looloo tax ñu randal ko beneen ministère en attendant ñuy auditer li mu def. donc premier ministre Ousmane Sonko donc gis ngeen fan yii yëpp Abdourahmane Diouf mu ngi génn di attaquer di lancer ay missiles waaw Abdourahmane Diouf moom depuis bu ñu changé ministère bu mu doon occupé moom dafa tourner di attaquer depuis remaniement bi daal moom daa braqué wu ci Ousmane Sonko ndekete Ousmane Sonko moo tax ñu changé ko ministère xam ngeen wax boobu daan nañ ko dégg ci suuf. mais ndekete Ousmane Sonko mi moo waral ñu jëli Abdourahmane Diouf ministère bu mu doon occupé ñu yóbbu ko ci beneen ministère affaire bi metti Abdourahmane Diouf mais lan moo waroon tax Ousmane Sonko doxalee noonu ndax Ousmane Sonko ci yaa ma neex la ko tegoon wala ci lu wér la ko tegoon c'était ça aussi la question ndax Ousmane Sonko parce que kooku bokkul Pastef moo tax mu jéem ko rétrogradé yóbbu ko feneen wala kooku dafa def lu garaaw loo xamante ni nit ñi xamuñu ko ku ne di laaj. lan moo ko waral tey Ousmane Sonko nee nañu waa ji dafa bëggoon def ay surfacturation Ousmane Sonko nee na dañ ko randal mooy maanaam day mel ni dañ ko mettre au frigo jox ko beneen ministère en attendant ñu def ay enquête yi bu wanee ni waa ji ni dafa luubal dafa doon def naka su dul noonu ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi wàccee ko comme ministre lii moo nar a topp ci cas Abdourahmane Diouf léegi nag ndax attaque Abdourahmane Diouf yi du pour suba buñ ko wàccee wala buñ ko bëggee poursuivre ne Ousmane Sonko la doon attaqué Ousmane Sonko utiliser waat na justice bi pour ñu dal ci kawam politique dafa graaw sama gars yi la politique dafa extraordinaire politique mooy domaine bu gën a vicieux bu yàlla créé ci kaw suuf la politique te il faut faire attention pour ne pas être manipulé en politique moo tax il faut rester toujours sur ses gardes politique kii mu wax kële mu wax restez toujours sur vos gardes jëfandikoo leen toujours seen xel bu leen kenn manipuler donc Abdourahmane Diouf daal ci lu Ousmane Sonko wax lu ñu mën a comprendre ci déclaration Ousmane Sonko mooy li muy génn nii yëpp di attaquer Ousmane Sonko dañoo nekk di def ay enquête ci moom enquête yi bu génnee bu wanee ni daa luubal boo moytul kaso la nar a jëm wala dañ ko war a wàccee comme premier ministre balaa enquête yi egg mu ne xaaral ma déclarer ko peut-être la guerre muy envoyer rek di envoyer rek comme ça bés buñ ko dàq
ñu ne premier ministre président Bassirou Diomaye mooy ku faible Ousmane Sonko mooy dogal ba léegi utiliser na justice tëj Abdourahmane Diouf ba pare wàccee ko comme premier ministre donc moom mooy président président Bassirou Diomaye Faye feesul ci place am donc day mel ni loolu moo tax muy nuñ koy waxee touché ego président Bassirou Diomaye Faye ne mu ngi jël ay responsabilités am mooy pour que suba yooyu bu waree am président Bassirou Diomaye Faye ñu ne daal Abdourahmane Diouf lu mu waxoon yépp kii mu ngi jël ay responsabilités am ndekete waa ji Ousmane Sonko moo koy diri ba léegi di ko yóbbu fu ko neex donc lii daal day mel ni loolu lañ mën a comprendre ci discours bi léegi nag man gëmuma kenn gëmuma Abdourahmane Diouf gëmuma Sonko analyse laa def léegi maa ngi xaar la réplique de Abdourahmane Diouf parce que mbir yi foog mu neex politique bi ñun lu koy neexal mooy coup yi di jógee fu ne Abdourahmane Diouf dooroon na uppercut temps yooyu moom moo appo woon va tey Ousmane Sonko tamit door na uppercut ñoom ñaar ñu ngi lëwatoo léegi nag dañoo bëgg bu kenn génn saako yi nag léegi nag lu ñu bëgg mooy Abdourahmane dóoraat beneen uppercut moom tamit mu ñëw suba def déclaration mu tontu lii nga xamante ni Ousmane Sonko moom la wax mbir bi di neex ñun ñii di commenter actualité politique di ko analyser ñu am lu ñu mën a jox Sénégalais suba ñu ngi xaar Abdourahmane Diouf génn mu indi ay leeral ci accusation yii nga xamante ni ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko moom lay waxal lii mooy neexal mbir mi tamit waaw wax dëgg yàlla man ñëwaat naa ci direct yi léegi chaque jour bu leen neexee dinaa leen defal direct ñëwaat na sama chaîne bi defaraat naa ko attaque yi yaakaar naa léegi war naa mën a arrêter donc kon ñu ngi xaar la sortie de Abdourahmane Diouf pour mu tontu lii waaye du Abdourahmane Diouf rek la dóor uppercut de dafa dóor Mimi Touré tamit uppercut ñaar ñii la dóor uppercut Mimi Touré nee na dañ koo jàpp ci rapport 2 milliards Mimi Touré du man maa ko wax de Ousmane Sonko ko wax de bàyyi ma tegal leen fu mu ko waxee Mimi Touré bu ma yóbbu fenn de Ousmane Sonko moo ko wax Ousmane Sonko moo ko wax de du man waaw léegi nañ déglu. looloo tax ñu génn seen làmmiñ ji wax. waaye léegi mu leer na ci kanam rawli bët. ñun duñu ànd ak ku jubadi. ak kuy randal. ak koo xam ne dañ koo épinglé amuñu place suñu wet. dinañ fi jóge. waaw léegi bu Mimi Touré bu mu ko dóoree uppercut. ba bëgg leen wax nag nii. ndax ñaar ñi bokk ci ñun ne ci ñun lañu bokk. du ñoom ñaar rek waaye ñaar ñi ci gën a fës gën cee sonn. am nañu problème ak jubal jubbanti. kenn ki rapport IGE bu épinglé na ko. ci lu ëpp 2 milliards ak quelque. te bind naa président de la république wax ko ne ko kii mënatul nekk si ñun parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé lañ ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax. Ousmane Sonko nee na moom wax na président Bassirou Diomaye Faye ni Mimi Touré dañ ko épinglé ci rapport lu ëpp 2 milliards donc man li ma bëgg a xam mooy. donc Ousmane Sonko mu ngi ñuy xamal indirectement ni Bassirou Diomaye Faye moo fal Mimi Touré du moom d'accord ci fal boobu ñun sénégalais question bu ñu bëgg a xam mooy ndax le président Bassirou Diomaye Faye xamoon na ni rapport épinglé na Mimi Touré 2 milliards balaa mu koy fal wala le président Bassirou Diomaye Faye bu muy fal Mimi Touré xamutoon ni am na rapport bu ko épinglé 2 milliards. ndax daa ko xam mu gëmm ci mbir mi mu fal ko rek malgré tout wala après bu mu ko falee la ko yëg waaye Ousmane Sonko nee na yëgal na ko gis nañ fi ku nekk Pastef koo xamante ni dafa fustiger tuuti benn soxna boo xam ne dafa am publication rek bu mu def ñu jàpp ko dàq ko l'équilibre nag buñ ko bëggee dawal wala la justice buñ ko bëggee dawal yaakaar naa lu gën a garaaw mooy 2 milliards. nit ñu fal ko à un poste de haute responsabilité te fekk am na ay déboires yoo xamante ni c'est plus de 2 milliards de francs CFA te ba léegi nit kooku tamit mu ngi occuper des responsabilités léegi ñuy laaj président Bassirou Diomaye Faye moom lan la fas yéene def par rapport à ça donc Mimi Touré tamit ñu ngi xaar sa réplique
Ousmane Sonko dóor na moom moo jëkk dóor uppercut Mimi Touré fan yii gis ngeen génn na moom tamit dóor na uppercut parce que xam na ni Ousmane Sonko mu ngi wax ak Bassirou Diomaye Faye pour ñu lijjanti son cas Mimi Touré tamit génn na contre-attaqué dóor uppercut parce que xam na lu Ousmane Sonko di liggéey ci suuf ci lu ko concerné moom tamit génn na di xeex ak moom léegi Ousmane Sonko moo ñëw di répondre tey ne Mimi Touré moomu dañ koo war a dàq wala dañ koo war a jàpp dugal ko ci kaso bi léegi nag Mimi Touré bu fekkee Ousmane Sonko lii mu wax nii du dëgg ñu ngi xaar yow tamit sa droit de réponse nga génn indil ñu ci ay leeral donc wax dëgg yàlla sénégalais dañoo bëgg lu leer man du ma déglu benn version rek ne kii moo aw dama bëgg équilibre de l'information du ma journaliste sax waaye je m'impose cette rigueur léegi dañoo bëgg Mimi Touré tamit génn bu génnee dina ñëw fii comme ni ñu defee Ousmane Sonko bu mu defee déclaration ne réponse Mimi Touré à Ousmane Sonko def direct xamal sa réponse aux Sénégalais pour que ñu équilibrer l'information Abdourahmane Diouf bu génnee def direct def vidéo tontu Ousmane Sonko dinaa fi def live ma ñëw ma ne Sénégalais Abdourahmane Diouf tontu na Ousmane Sonko pour que information bi ñu équilibrer ko ñu bañ a am fenn fu ñu far donc bu leen ci mer bu leen mer ci commentaire bu may def boo leen indee droit de réponse dinaa ko fi waxtaane y a pas de problème pour ça man faruma kenn Sénégal laa faral donc waaye mbir mi war naa leer ah waaw uppercut boobu Ousmane Sonko dóor na ko moom tamit Ousmane Sonko mu ngi wax benn affaire boo xamante ni sànq moom laa leen doon wax mu ngi insister ci raxas dafa jot ma jàppoon ni ci remaniement bi dañoo raxasoon ndeke Ousmane Sonko kontaanul ba léegi de mu ngi wax di insister di naan raxas dafa jot ah man ma yaakaaroon ni ci remaniement bi lañu raxas waaye léegi nañ ko déglu moom Ousmane Sonko ngeen déglu ko bu baax déglu leen ko bu baax nee na raxas dafa jot man nag j'avais pas compris. président de la république bu ko santee lu dul yoon danaan ko defuma ko. voilà waaye du tee liggéey bi mu war a def moom dina ko def teg ko ci yoon. ñun loolu la ñu soxla ci réew mi. ñi nga xam ne ñoo doon comploter contre des candidatures. faaw ñu raxas teg fi des gens compétents des gens sérieux des gens engagés parce que magistrat bu jub président de la république bu ko santee lu dul yoon danaan ko defuma ko waaye du tee liggéey bi mu war a def moom dina ko def teg ko ci yoon ñun loolu la ñu soxla ci réew mi ñi nga xam ne ñoo doon comploter contre des candidatures ñoom ñoo fi nekk ba léegi. donc mooy maanaam daal Ousmane Sonko mu ngi wone mu ngi wone impuissance am face au système donc Ousmane Sonko nous montre à travers cette déclaration là que soxla na soutien peuple bi face au système que système bi dañu fi jógewu fi moom mii wax na ko ci gémmiñam déglu leen bu baax nee na système bi jógewu fi déglu leen ñu déglu ko ensemble démb maa ngi ko doon wax ci sama live bi ne bu fekkoon ñun dañoo doon xeex ne dañ fiy jëlee système bi lan mooy résultat bi finalement Ousmane Sonko nee nañu résultat bi mooy lii déglu leen ko. ka ca des duñ ko bàyyi ci kanam rawli bët ñun duñu ànd ak ku jubadi dinañ fi jóge ma bëgg leen wax